asalaamaaleykum wa rahmatullah suñ bàcc saa koy ture na ngeen def bàyyi nga jàmm gëj ñoo déggante lool waaye nag def dara macha allah suñ xaadim de temps xam bi am na solo lool te yu mel nii it ëpp nay bàyyi muy jàll ndax nit bu fekkee suñu borom daf laa nattoo wax ngay wax ay nit di la déglu bu baax am na lëntal yoo xam ne mënees na koo pardonné ki yàlla nattoowul loola waaye nag bu dee ku mel ne moom docteur Lo mii moom xanaa am na ñu koy déglu ñoo xam ne jàpp nañ ne lu mu wax rek ka waxi munazzal la boobaa di ko taaqub ci yenn yi du mata moytu maanaam mat nay bari léeg-léeg nag mu xaw la nuru ndax wax dëgg yàlla moom nag dama yàlla baal léeg-léeg moom da ngay xaw a jaaxal ci fiqam daal fiqam wax dëgg yàlla fan yee dégg naa ci boo xam ne dama cee taaqub ba daan ne sax waa ji ma doon waxal ne ko lii nag bu ko tasaaree yow laay gàgganti rek ndax damaa seen nga estati ko mu wax ci àtteeb courtier di ko xaraamal araamal boo xam ne mutlaq la daf koo itlaq daanaka mais dafa araam ndax nangam ak nangam te wax dëgg yàlla di wut noona waaye doon bañ ne li ñuy wax acharnement maanaam mel ne daal da nga koy topp rek mel ne ku ko teg ba te fekk wallaahi asim du loolu yàlla doon xam-xam doon lu fiir loo xam ne rek loolu ngeen sam waxoon dafa am ñaar man su ila am masalatin googu yéen waxoon ne kun laaj dara te mu xam ko waxu ko wul jëma yow man xiyaamat bi di jaay min naar loolu nag jàpp naa rek ñu laaj la nga wax ko nga wax nga ñàkk a wax te xamul te loo mën a wax ak ñu laajuñ la sax waaye gis nga loo mën a gàggante woo ci duñ soree atte moo tax am ci yoo xam ne léegi day xaw a kiimaane waaye nag léeg-léeg day nuyu ne da ngay teg nit ki bët bon wax nga di ci àddu moo tax fekk di mu noonu waaye daal wax dëgg moom léegi fi xam da nga ciy jaaxle masala bi nii seen xaar waxee képp la demee lim tontu demee tontuwut laaj bi ci ko xam fiq ni muy waxee ci ko xam fiq ni muy waxee tontuwut laaj loolu nag ay jamono defoon naa ci benn audio boo xam moom laa ko adressé woon nam tontu woon bu ma déggaatee wax ja xaw naa nuru ne moom fiq it ñu laaj la lañ la laaj seen doon loolu leer la waaye ko xam suñ mujj tabax yi ñu nekkal wolof nga xam ne li fi not mooy ak réer anamasan bu ñu la laajee en tant que faqih yi war nga am xereñ ca xam nit ki li mu bëgg a laaj nga jox ko laaj bu détail bu leer nañ ñi boo xam ne masala boobu moom bu ëllëgee mën na koo jàngale du tax kii te du fees ak ay aqwaal ak ay nanga bay jaxasi li ki waaye mën nga wax lu leer ndax boo dee ni inna hadihi salaa laa yasluhu fiha shay'un min kalaami naas boo ko taamimee noonu te yenn masala doon ay yoon la bàyyi tudd duñ bokk ndax man damay jàpp ne hadis bi yéen sama ne inna hadihi salaa laa yasluhu fiha shay'un min kalaami naas ay min muxaatabati naas moo loo xam nit ñi ngay waxal nga xam ne loolu masala ba ko xawoon a jege te siñ bi tudd na ko comme noonu ko suñu xaar wax ci joxoon na fiis mooy tashmit gi xam nga ko foofu diggante ba ta xam la am koy nit bu tislee ne alhamdulilahi rabbil alamin loolu lay si min muxaatabati naas waaw laysa min muxaatabati naas nit tisi ci biir julli gi ni alhamdulilahi rabbil alamin loolu laysa min muxaatabati naas waaye bu nit tislee ci julli gi ne alhamdulilahi rabbil alamin yow nga ne ko yarhamukallah loolu min muxaatabati naas la waaw yarhamukallah ndax muxaataba ndax nit ki ngay waxal wala nit ki tislee ne alhamdulilahi rabbil alamin yow nga jum ne ko yarhamukallah moom mi julli mu waxaat ne yaxfirullahu lana wa lakum loolu tey min muxaatabati naas kon xëy na yii boo dee ci masaay bi am na ñu ko génne i'timaadan ala hada nas sukkandiku ci xaddis bi doonte ngirum Maalik ñoom giseewul noonu maanaam taamuwuñ nga di ko wax luñ ciblé waaye du yàq dara julli gi amma bu dee salaatu ala nabi nay kayfa yakun bi muxaatabati naas sallallahu alayhi wa sallam bokkul ci min muxaatabati naas wax dëgg yàlla ku ne xam ne laysa laa yakun fiha shay'un min kalaami naas innama huwa tasbihun wa qiraatun wa dikr ne waxi nit ñi bokku ci waxi ni bokk ci li ci nekk mooy ay tasbih ay askar ay noonu damaa jàpp ne muqaabil bi docteur Lo bëgg a jox ñett yi yënd bi tudd ne julli gi zikr la tudd yàlla muy alquran ak tasbih ak yu mel noonu ak jàng alquran ak zikr askar yooyu salaatu ala nabi demee déedéet loola muqaabil bi du caagi ne lu dut yii rek min kalaamin naas lu dut tasbih du zikr du kalaamin naas c'est-à-dire bi fii li mu jublu muxaatabati naas maanaam wax loo xam ne day mel ne génn nga ci diggante sa digg ak sa borom nit ngay waxal waaw nit ki ndax boo xoolee sax gis nga ci siñ bi ca joxoon na fiis wax ci atte tanax lo xaddamti ko ci julli niñ ko sibi te du yàq dara de ni mu nekkee ne du yàq dara ci julli gi kenn sibu ko booy xaddamti ko li darura comme tey di julli mel ne ay lor tax sa gém nga ne wala yu mel noonu maa ngi jégalu ci def bi waaye mu nekk ne amma lii fi xamin fa makruhan duri noonu siñ bi wax woon ne fekkee da ngay julli dégg kuy fëgg sa bunt nekk nga ne pour xamal ko yaa ngi fi xaw la naw min muxaatabati naas waaye lay sa kalaaman maxad moo waroon ñu sib ko te du yàq dara ci julli gi kon li bëgg foofu rek mooy li bëgg wax mooy laysa fiihi laa yasluhu bi shay'in min kalaami naas wax dëgg yàlla bokkut ak noonu ko docteur Lo firee
laa yasminu xaatibatan mooy loo xam ne bu fekkoon ci arab dana am damirul xitaab bu jëm ci nit ki wala bu ko nit ki dégg xam ne moom ngay waxal comme li nga xam ne moom la Muawiya ibnul Hakam boobu wax ne ma ne waa ji yarhamukallah yarhamukallah ak it ma wax ak moom te boobu sax jàpp naa ne benn la ci riwaaya yi du ci àggee alhamdulilah gi képp waaw maanaam mooy kii gi rek yarhamukallah gi wax xam ne loolu boo xoolee sim bi ci tàqalin wu sew juñ ne ko ci jawhar ki tis ne alhamdulilah rabbil alamin ak ki nga xam ne da ngaa dégg ku ne alhamdulilah rabbil yow nga ne ko yarhamukallah gi ne bokkuñu ñooyam ci ne benn du ci yàqu julli waaye xaw nañu wut ci taxfiif ki ne alhamdulilah rabbil alamin moo gën a woyof alhamdulilah laysa min muxaatabati naas amma bu dee yarhamukallah rek min muxaatabati naas min kalaami naas moo tax am te ñu ci wax lañ koy wax ci xolamaa yi waaye li bëgg a leer rek mooy ku mel ne docteur mi ak fi ko yàlla tolloo ci njàng tolloo ko fa ci wàccuwaay boo xam ne am na ko ci xolu ñenn ñi ku mel noonu masala doo ko cof da ngay wax àtte bi comme nii mu waxee ni suñu xaarim leeral nii nga xam ne dañ laa laaj ne la bu fekkoon da nga dégg imaam mu tudd mu jàng loo am baatu Muhammad alayhi salaatu salaam nga ne sallallahu alayhi wasallam loolu noonu bokkul ci julli gi daal di bàyyi noonu déedéet da ngay leeral àtte bi ku ko def ndax def na lu xaraam ndax it lam da yàqu julli du yàqu julli bu yàqu ndax day war si wala si jóot loolu laa jàpp ne moo doon tontu li dëgg waaye du comme ni mu ko lëmi nii rek lëm yoone daa yaatu ci waxam masala bi mu def fan yee maa ngi dégg mu tegtaloo ko ci boo xam ne dafa jaawale ñaari mbir wàllu samsara muy dox courtier ak talaqi rukbaan bokkuñuy àtte waaye mi ngi noonu daal mu daal xam naa tey na waat daal suñu xaar mu leeral gi am na solo lool